dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee boo ko goo ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaat ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp seen bii di VVTV di am mbégte bu baax a baax ci seqaat ak yéen li nga xamante ne si moom mooy jotaay bi di leen masaw bu baax a baax ci mbas mi nga xamante ne si sonal na àdduna bi yëpp di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jëlee ko fi di dikkaat ak yéen rek ci seen naafile bi nga xamante ne si chaque jour di ngeen ko am ci fii di VVTV incha allah tey ñu nekk nag ci juróom-ñetteel bi fan war a joxe naafile juróom-ñeenteel ci guddi weeru koor mooy 9e nuit di Ramadan kon mbokk yi incha allah dañuy demaat ak yéen comme neen ko daan defee rek wax naafile gi naka lañ koy defee pour pare indil leen njariñ yi nga xamante ne ci moom moo ci am kon mbokk yi julli juróom-ñeenti ci weer wi di Ramadan juróom-ñeenteel gi guddi ci weer wi di Ramadan ñeenti rakka moom lay doon rakka bu ci nekk fatiha benn yoon tabat yada ñetti yoon qul huwa allahu ahad benn yoon mooy 4 rakka moom lay doon rakka bu ci nekk fatiha 1 fois tabat yada 3 fois qul huwa allahu ahad 1 fois kon mbokk yi lii rek kay naafile gi boo paree ci naafile gi nag njariñ yi ñoo nekk nii kon mbokk yi ku julli gi comme ni ñu ko waxee ci juróom-ñetteel bi guddi ci weeru koor des na ko bindal tuyaabay mocckat yëpp ak santkat yëpp te dana mel ni ku wàcce ab kaamil te des na ko bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo woor fanaane ko julli te des far ay bakkaaram di ko bindal ay tuyaabaam ba keroog bisu penc ba mooy yowmal xiyam te yàlla dana nangu ay julleem ak kooram te dana ko dimbali dana ko taxawu ba kenn du ko mën a lor dana ko musal ci saytaane ak njàqare yépp te bu bisu penc ba des na ko boole ca ña nga xamante ni ci duñu gis lu leeni ragalloo ni jàqiloo te des na ko ubbil juróom-ñetti bunti aljana yépp mu dugg ca ba ka neex te deesu ko xisaab kon mbokk yi jàpp nañ ni naafile tey gi gàtt na lool te itam bari na njariñ lool di sàkku képp koo xamante ni ci mën nga ko te jot ci chance yi nga def ko boo ko mënee ànd ak sa njaboot ñëpp mën a am ci tuyaaba yi moo gën bu mënul nekk boo ko mënee def yow tamit nga jéem kaa def te itam képp ku ci jot nga jéem kaa partager ba ñëpp jot ci bu ko defee ñëpp mën a am ci xéewal gi nga xamante ni ci moom la yàlla yar ndax yàlla day maye te du mas a jeexal kon nag ku ci nekk war nga see yaatal sa moroom kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sur VVTV lu yomb la ginnaaw bi nga recherché ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonner après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a